Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiterie pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. Tawfekh Mbaye di bégal jaam ñi waaye ñu fekk fi tey ñaari ndaanaan yoo xam ne Cheikh Abdou nugum ak Mbaye Sapar Mbaye ban mbégte nga am tey. waa am mbégte bu bari di siyaare Arona borom Senevision di sama xarit lool am mbégte ndax sama xarit bi Cheikh Abdou daa bokk ci prin yi loolu ma indi ak Tawfekh di sama xarit ñu am ak mbokk loolu it yokku na ci li ma tax a ñëw ci bis bi Abdou Salam Ndiaye. Mbaye tey artiste comédien yi ndax ñëw nañ ànd ak Cheikh Abdou nugum. waaw ndax coon bu digg ngi toog muy sama rakkale sama xarit moom itam am bés bu mag suba waaye daa bàyyi lépp ñëw ànd ak Cheikh Abdou moom it muy bu baax tubaarkàlla. Cheikh Abdou nugum ñu ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay nuyu maa ngi lay kontaan di la siyaar yow tamit di siyaare mboolem gaa yi fi nekk yëpp di leen jox seen wàccuwaay. tey noo gisee bis bi la Tawfekh Mbaye tuddee nga nag képp koo xam ne artiste comédien la Mbaye Sapar ak ñoom Diouf bi ñoom ñëpp ñu ànd ak yow ci bis bi tey ban mbégte nga am. waaw kontaan naa loolu parce que nga woote nit ñi wuy si la loolu yombut ndax it dañuy wax ni sées ak lu ne nit mën na koo loué waaye loué nit yombut te yàlla daa dogal Tawfekh di sama wëllëre bu yàgg lu seq jàmm man ak moom muy def bis bu rëy nii boole ma ci ñi mu invité maanaam li ñuy tuddee parrain ma bokk ci loolu lu kawe ci man la waaye li ma ci gën a neex nag mooy nga woote sa mbokki bopp wuy si la neex na waaye ñi nga bokkal li ngay def wuy si la dara dàqu ta Mbaye ku ne xam na ni sama nit la ndax fu ko waay gis ma fa fu ma waay gis ko fa yàlla moo nu boole di nuyu cuun boutique mi nga xam ne tamit accompagné na ma ak artiste yëpp ndax ñëpp amoon yéene ñëw bawal gépp mais nag dafa xat ndax ci événement bi ñu jógee ak yu demee noonu moo tax ñi mën a ñëw na ñi mënta ñëw it woote nañ am nañ sax ñu joxe seen addiya maa ngi sant artiste bawal yëpp. Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.